لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على مولانا محمد الهادي إلى صراط المستقيم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. mbokki julli di mbokk àdduna fu waaye mën a nekk ci àdduna bi di ñuy déglu di sang yu góor ak sang yu jigéen ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawféex waaye di sàkku ci yéen ñaan di nuyu bu baax a baax di ziyaara ñu caabi féetee ginnaaw ñaan yàlla jëlee leen fi yóbbuwaat leen seen i njaboot naka noonu ñu feebar rawat nañu nekk ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp roof leen wér ñu génn àdduna yàlla yërëm leen gërëm leen xare leen àjjana oyofal suuf seen kaw waaye dëkkale leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak siddiqiina yi ak shuhadaa yi ak saalihiin di am mbégte ak kontaante bu baax a baax nara dikkaat ak yéen ci suñu téere bi di Laxdariyu ñu ngi nekkoon ak yéen ci sangu janaba ñii di ko wax sangu set waxoon nañ leen ñaata xeeti sangu ñoo am naka noonu waxoon nañ leen ñan ñoo war a sangu janaba waxoon nañ leen farataay sangu yi waxoon leen sunnaay sangu yi tey nag ñu nar a dikk ak yéen ci ngëneeli sangu yi waaw te bu ñu leen waxee farata yi wax leen sunna yi wax leen ngëneel yi danga ci xamee naka lañ war a sangoo waaw moo tax mu ne wa fadailuhu ngëneeli sangu albidaayatu mooy tàmbali bi xasli najaasati ñiy jàng bi isaalati najaasati bi xasli najaasati si raxas sobe si ñiy jàng bi isaalati najaasati si dindi sobe si ñaar yëpp benn la mooy raxas sobe sa te mooy xobbeeku boo raxasee sa ñaari loxo yi ñetti yoon waxoon naa la ne bul jël sa ñaari loxo yi ñëw rek dugal ko ci biir ndox mi déedéet waaye da nga koy raxas sa biti ndox ma ñetti yoon ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne la ne nit ki bu nelawee ba yeewu bu mu jël ay ñaari loxoom rek dugal ko ci ndox mu war a sangoo wala ndox moo xam ne ndox mu baax la ñu ne ko lu tax mu ne ndaxte xamoo sa loxo yi fu mu fanaan kon nag nit ki tamit bu amee janaba bu waree sangu du jël ñaari loxo mi rek dugal ko ci biir ndox mu war a sangoo janaba déedéet bu boobaa da ngay yàq ndox mi waaye da ngay raxas sa loxo yi ci biti ndox mi ñetti yoon waaw boo paree nga tàmbalee ci sa jumbax bi waaw jumbax bi jëm ci sàkkara si ba ci bëti xóom yi gis nga fa yen wi mu xéene indahu ci moom waaw fa muy raxasee sàkkara si foofu lay yéenee sangu janabaam summa aada il wudu yi topp cëri njàpp yi maratan benn waaw bu boobaa nag muy raxas cëri njàpp yi benn waaw mooy raxas loxo benn galax ni ko benn surax ni ko benn sëlmu benn raxas loxo benn gis nga masa bopp ba ci tànk yi moo tax mu ne summa aada il wudu yi topp ci njàpp yi maratan benn summa ala jasadihi waaw topp nga raxas la gën a kawe sa yaram bi waaw tàmbalee ko sa bopp ba di wàcc wa tasliisu xasli rasi waaw mu jiital raxas bopp ba bopp moom ñetti yoon nga koy raxas waaw ndaxte karaw wax naa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dafay denc janaba kon sa bopp bi da nga koy raxas ñetti yoon waaw ñetti yoon nga koy raxas wa taqdimu shaqi jasadihi boo paree nag jasadihil ayman boo paree nag nga xaaj sa yaram bi raxas genn wàllu ndeyjoor gi ndax diiney ndeyjoor la du diiney càmmooy boo xaajee sa yaram bi ba pare genn wàllu ndeyjoor gi ngay njëkk raxas doog di raxas genn wàllu càmmooy yi wa taqlilul maa yi ak néewal ndox mi alal aada yi ci
kaw cër yi waaw nga bañ a yàq ndox mi daal waaw kon nag mu ngi noonu kon nag ngëneeli sangu janaba mi ngi noonu bi ci njëkk mooy xobbeeku ñaareel ba mooy raxas sa sàkkara ñetteel ba après nga jàpp njàppal benn nga xaaj sa yaram bi nga raxas sa bopp bi ñetti yoon nga xaaj sa yaram bi raxas genn wàllu ndeyjoor gi doog di raxas càmmooy gi boo paree nga néewal ndox mi kon nag loolu mooy sangu janaba xam naa ne ma jaar ci jaar bu gaaw rek balaa ñoo jàllaat ci leneen waaw nit ki daal bu ñëwee war a sangu janaba day raxas ñaari loxoom ci biti ndox ma ñetti yoon balam ko dugal ci ndox mu muy sangoo bu fekkee ne siwo la wala muy paan waaw lu ñuy ubbi bul ñëw rek dugal sa ñaari loxo yi ci biir ndox mi boobaa da nga yàq ndox mi da ngay raxas sa ñaari loxo yi ci biti ndox mi boo paree nag nga raxas sa bopp bi ñetti yoon bopp bi ndaxte boobaa da ngay jël sa loxo bi tàpp ko sa bopp bi karaw yi ubbeeku gis nga raxas ko ñetti yoon boo paree nag nga raxas sa nga xobbeeku mooy nga raxas sa sobe si boo paree nga raxas sa jimbax bi ba sa bëti oom yi ci kanam ak ci ginnaaw waaw boo paree nga njàppal benn mu ngi lay wax ne nag bu fekkee ne douche bi dafa xaw a tilim dafa xaw a salte nga xam ne booy jàpp boo raxasee tànk boo xaajee sa yaram bi di sangu tilim bi wala sobe si dana tiis sa tànk yi kon mën ngaa mujjee sa tànk yi mën ngaa mujjee raxas tànk yi waaye boo jàppee ba ci bopp mën ngaa bàyyi tànk yi boo paree nga xaaj sa yaram bi raxas genn wàllu ndeyjoor gi raxas genn wàllu càmmooy gi boo paree nga raxasaale tànk yi mu ngi noonu kon sangu janaba loolu rek la kon wax na la farataay sangu yi wax na la sunnaay sangu yi wax na la ngëneeli sangu yi wax na la nu ñu sangoo waaw kon nag xam naa mën nañu yem ak yéen fii incha allahu taala boo ñu toppaatee suñu dars bi di ñëw danañ la wax boo fàttee dara ci cëri njàpp yi wala cër yi ci cër yi nga xam ne yaa ngi sangu fàtte dara ci cër yi ci cëri sangu yi nan nga koy kiyee bu fekkee ne dafa yéex wala dafa gaaw wala nga fàtte cëri njàpp yi boobaa nan nga koy dabaatale incha allahu taala boo ñu toppee suñu dars bi di ñëw danañ la wax loolu ci kàttanu yàlla di wax lu leer ci yàlla la lu lëndëm ci ñun nii la gàtt xam-xam ak gàtt àll wa in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu ilayhi unibu asalaamaaleykum wa rahmatulah. وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.